Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokki Saloum Media TV ñu ngi leen di ziar bu baax di am mbégte kontaan and bi nga xamanteni yéen a ngi ànd seen bi di Saloum Media TV di leen wax ngeen woy di abonné di partager di like dinañu jàppale ci liggéey bi nga xamanteni moom la ñuy amal. Waaw dañuy ñëw rek ci ñi nga xamanteni ñoo di Guinéen yi nga xamanteni ñoo nekk fii ci diwaanu Sénégal ñu gën leen a ràññee nag ci ay nderek ñu bari fi lool sax Guinéen yooyu nag tey dañoo wàccoon dañoo amoon benn dox ñaxtu boo xamante moom lañ doon amal fële ci télévision bii di Walf TV ñooñu Guinéen nag lu ñu wax ne moom la ñuy xeex mooy état bi kii bi nga xamante ni moom la yëkkati ne lii di mburu waaw li nga xamante ni mooy mburu kenn dootu ko jaay ci bitig yi ku soxla mburu dangay dem ci fuur yi nga jëndee ko fa Guinéen yooyu nag loolu la ñuy wax ne moom la ñu génn pour taxawaayu doxu ñaxtu waaw mu doon loo xamante ne man lu ma jaaxal lool la ay ndere ñëw ci réewum jàmbur ñu teg seeni loi yow nga bëgg ne loi bi arrangé wu la il faut nga génn xeex pour ñu arrêté yooyu de loi man damay laaj ci Sénégal ñan la ndax ndereñ yi léegi ñoo moom Sénégal wala nan la demee tam en même temps dangay ñëw biir Sénégal nga dem fi nga xamante ni mooy Kédougou nag duñ ci sori quoi mais boo demee ci village ci Kédougou yi ña fa nekk ay chef de village nekkuñ sax ay sénégalais ay guinéen nga fay gis ay camerounais ay ghanéen ay togolais ñooñu ñoo nekk ci chef de village yi nga xamante ni ñoo nekk côté fële di Kédougou ñu mënoon faa xuus nag lu bari wax ko ci ba dugg ci wàllu or bi mais xam nga day nekk ay jafe-jafe waaye nag ñu dugg rek di wax ci guinéen yooyu kii di état bu Sénégal moom la ñuy ñaan suñu réew mii nii ñu tegal ñu ko ci yoon génnee ñu loi yoo xamante ni dañ ko mën a jëfandikoo ñun sénégalais yi pas ay guinéen amul benn droit ñëw li nga xamante ni moo di biir Sénégal di am looy xeex wala looy dox ñaxtu ci ay loi jàmbur ñaare ba tewuta réew mi di Sénégal dugg fi yomb na lool ba yow dangay jàpp ne fii nii ab rido may ga la rek dangay ñëw rek pel dugg boo jaaree suñ côté yi nga xamante ni mooy Ziguinchor mën nga dem ba Dakar soo amul daan te amoo dara nekkoo sax ab sénégalais benn 2000 francs ngay fay 1000 francs ci frontière yi pour nga mën a jàll mais gis nga yow boo yoree daan da ngay mel ni yow njéggi mi siraat si nga nekk ab sénégalais yor say PS da ngay mel ni njéggam siraat da ngay ñëw ñu randoo la di xool say daan di xool sa yaram lu nekk ñu def loolu ko seen bureau yooyu noonu mais yow nga ñëw yoroo dante yoroo dara da ngay ñëw fay 1000 francs ñu ne la jàllal nga jàll xam nga loolu war nañ koo mën a xoolaat ci réew mi di Sénégal mais Guinéen yi waruñoo am fulla ba gën ñoo am fulla ñoom ñu toog di xeex ñi nga xamante ni nag ñoo di Guinéen yi am nañ fulla ba toog di xeex ay loi yi réewam jàmbur te ñoom xeexuñ seeni loi ñoom Guinée loolu nag dañ naan suñu état ñoo leen ko may ñoom ñëpp la nga waroon a pekkete rek reful leen ñu ñibbi ba xam ñoom bu ñu yeggee ndax dañ xeex seen dëkk seeni loi wala bokk di wax ne ci di état ñu ngi koy ñaan suñuy frontière ñu yokkal ñu suñuy sécurité suñuy frontière ci fii ci suñu réew ñu tegal ñu loi yoo xamante ni fu dugg yor ay këyit comme ni nga xamante ni noonu lay Sénégal yi di amee këyit ci yeneen réew mais dangay dem ci dëkk yoo xamante ni yow bu ñu la fii Sénégal la bokk boo ko gëm ndaxte fi may wax ni di côté Kédougou dem naa fa xam naa lu bari boo fa nekkee yow di wax olof sax yow dangay fa ne yow olof bii wax yow yaa étranger si biir dëkk bi yow waaye ki yonent bi muy loo xamante ni lu yéeme la sax te yooyu yëpp defe naa ne ñàkk teg ay loi yu dëgër da ciy bokk ndaxte foofu ña fa nekk di ay étranger ñu si bëri yoruñu sax ay kayit Sénégal seen kayit at ba at lañ leen koy topp ñuy daw di laaxatu ji te ku ci xas baraw 2 mois lañ lay topp jeex na nga ñëw continuer sa liggéey at ba at lañ koy def jàpp naa ne ku ñëw si réew di fa liggéey war nga mën a gañe réew mi war na mën a gañe dara si yow da ngay ñëw si réew di fa liggéey te amuloo réew mi benn njariñ
amul dara loo xamante yaa ngi koy def ngir réew ma nga nekk ndaxte da ngay liggéey rek di yóbbu sa réew jëriñoo réew mi benn yoon te loolu moo bëri Sénégal bëri na ñu fi nekk ñëpp di fi dund amul dara lu ñuy jariñ Sénégalais lu dul liggéey am xaalis ñibbi te loolu état war na see jóg bu baax a baax a baax di leen wax ngeen abonné di partager di liker mbokk yi ñu ñëwaat ci yeneen i vidéo jërë ngeen jëf